mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar nuyoo boo xam ne ñu ngi koy jaarale ci kilifa gu mag gi muy Seex Muhammadul Muntaqa Mbàkke mu jaar ci sëriñ Seex Jaw Mansuur mu jottalil ñu ko mbooleem taalibe yi yépp kenn bañ a manqué di leen xamal ne am nañu mbégte moo xam ne mbégte mu rëy la moo xam ne dafa yaatu lool muy dajale loo xam ne mbooleem ko fi teew sa mbégte moom ci lañ bëgg a waxe it ci sa yéene wax ci li nga xam ne mooy sag baax ndax bis bi am nañ ci lu kawe suñu njort ndax bis la boo xam ne defuñu ko ngir lenn defuñu ko ngir puukarewu defuñu ko ngir lenn du lenn jënn jëmmu kese wallahi la si moo tax ñu di ko def kooku mooy sëñ Touba sëriñ Touba xaadim rasuul kese dong moo tax ñuy def bis bii sëriñ Touba dong kese moo waral bis bi lii tax ñu di ko def nag dañ ko war a sant bu baax a baax ci boole gim ñu boole ci boppam ndax ay jaam yu salte lañ ay jaam yu lottu lañ ay jaam yu néew doole lañ ay jaam yu xamul dara yu mënul dara mënul suñu bopp dara mu def ñu nii mu def ñu nii boole ci sàng ya kooku wallahi naa sim luñ ko sant deseel nañ ko luñ ko defal deseel nañ ko Sëriñ Tuubaa amuñu lenn loo xam ne war nañ ko koo liggéeyal ba toll ci moom ab taalibe mënuñoo koo matub taalibe sax ab taalibe sax mënuñu ko koo mat suñ dundoon millions yi atit sëriñ bi moom wala ñu ko sant it mënuñu ko matub taalibe rawatina nag mu jël ñu taf ñu ci boppam kon war nañoo sant sëriñ Tuubaa fu waay man di nekk war ngaa sant sëriñ Tuubaa sant bay pàkkal ñi sax daf koo jar sëriñ Tuubaa jar na sant bay pàkkal ñi ndax li la defal sa baay defalu la ko sa maam defalu ko sa baay sa keneen du la ko defal kon loolu moo waral ñuy sant ki ñuy fàttali ko it muy bàyyi sëriñ Jaw Mansuur moom mi nga xam ne moom lañ suñu borom booleel yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo ñu booleeg moom ñu nekk ci njabootam kooku la ñuy fàttaliku ndax moom moo taxee woon bis dëkk bi li fi nekk mu def ko nii ñi fi nekk mu defar leen kooku jar na fàttaliku ndax def na fi loo xamante ne si lu mat a waxtaane la lu mat a fàttaliku la ñuy ñaanal sunu way dawli yi duñ leen fàtte ba mukk mbooleem ñi nga xam ne ñooy way dawli yi duñ leen mës a fàtte yàgg dañ leen di faj kenn ku ci nekk sa bàmmeel yàlla rek kese moo xam fa muy doon kenn ku ci nekk bis bi ngay faatu yàlla kese moo ko xam kenn ku ci nekk minute yi nga dese bis yi nga dese heure bi nga dese waxtu yi nga fi am yàlla moo ko xam yàlla na yàlla yokk suñu fan wéral suñuy cër ba kenn ku ci nekk la nga yéene ci def ko ci lu baax liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa nga def ko ni nga ko bëggee am nañ mbégte bu baax a baax di sant it mbooleem ñi fi teew kilifa yi danañ jox Sëriñ Njaay mu sant leen ndax ñun moom lott nañ ci sant leen ndax lii dafa rëy ci ñun bu ñu noppee it danañ sant suñu mbokki séeréer yi di ko jaarale ci Baye Samba Yàdd sant nañ leen bu baax ci liggéey bi taxawaay bi ak mbooleem li nga xamante ne si mooy seen yéene ndax seen yéene rafet na seen i jëfit rafet na te àndu ngeen ak ñun ci te déggal ngeen ñu ngi leen di sant di leen gërëm mbooleem waa gox bi fu waay mën di jóge na la seedeel ne bul yaakaar ne mukk yëguñu sa teewaay ak sa yéene agsi na képp koo xamante ne si rek teew nga fi na la xamal ne sant nañ la gërëm la sant goo xamante ne si am na fu muy tàmbalee waaye amul fu muy yem di leen xamal ne it ne sant nañ ñi nga xam ne ñoom lañ bokkaloon gox bi ñu àndoon nag Baye Serigne Jaw
muy mag ñooñu noonu seen njaboot yi sant nañ leen gërëm leen ndax liggéey bi ñun ñoo ko ànd ak ñoom di ci liggéey di sant it dongee tërbiye yi nga xam ne ñoo nekkoon fii ci Ngijaan daan tërbiyewu di muritu Baye Serigne Diaw Mansour ba làq ngërëmam ñooñu ñu ngi leen di sant ndax fàttiwuñ fii nga xam ne fa lañ liggéeyee yàlla ba am ngërëmam fàttiwuñ ko ndax bis bii ci ñi ko taxawal ci lañ bokk kon cant gi xam naa ne amul kenn koo xamante ne si teew nga wala bëggoon ngaa teewoo wala sori woon nga wala lu mu mën di doon daal na la xamal ne cant gi moom agsi na ci yow ba pare moom cant gi moom agsi na ci yow sant nañ ñëpp di leen xamal ni ne képp koo xamante ne si yaa ngi dégg suñu kàddu ñu ngi lay ñaan ngay ñaanal baax Serigne Cheikh Diaw Mansour yàlla dëgëral taxawaayam bu baax a baax dëgëral taxawaayam bu baax a baax ba li mu naal ci liggéey mu liggéey ko baax a baax di sant it kilifa yi nga xamante ne si ñoom la ñu séqaloon liggéey bi ndax liggéey bi dafa yaatu ay mbàkke sax ñu ngi ci waa kër Sëñ Abdou Lakram ñu ngi ci biir liggéey bi bàyyiwuñu ci benn côté ci lépp nañu ànd kook ñun kon ñooñu itam jot nañ suñu ngërëm ci bis bi ak ñi nga xamante ne si mooy dëkkandoo yi ni ma ko waxee wala ndax moom ñooñu moom faaw rek ñu leen gën a sant di leen xam ne nii rek la ànd nekk benn fas yéenee lépp loo xamante ne si ñu ngi koy bëgg rek ñu di ko yëgoo bu ko defee lu ñu bëgg rek incha allah yàlla dana ko jàppandi bu ñu ko defee rek yàlla dana gën a taxaw baax a baax ndax yéene rek bu ñu amee yéene rafetal ko suñ borom danañu dimbale ndax yàlla ko yërëm ab jaamam la te ñun ay jaamam la ñu néew doole lañ kon nañu gën a góorgóorlu baax te gën a ànd di leen xamal ne li ñu bëgg mooy lii rek ñun ñëpp nañu ànd ci wane na sëriñ bi kenn la wan na sëriñ Touba moom mooy koo xamante ne si moom defal nañu lu ñu mënut kon chaque jour rek war nañ koy sant chaque jour war nañu xam loolu bu ñu fàtte daal ne maam naar bi moo fi indi xorom si rek ne sëriñ Touba daal bu ñu ko fàtte mukk moom ci benn jamono moom loolu daal mooy cant gi waaw sant nañ jigéen ñi ndax ñoom itam wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ ndax suñu toon ak ñoom nekkuñu suñu ginnaaw am na loo xam ne duñ ko mën kon ñi ngi sant bu baax jigéen ñi ñoom itam ay jàmbaar lañ ñoo xamante ne si góor ñi kenn mënu leen jigéen ñi moom wax dëgg yàlla fii ngay gis jigéen ju mën góor ci kër gii ak ci gox bii ngay gis jigéen ju mën góor te loolu li may wax nii dëgg gu wér kéng la am na ñu nekk ci baas mën nañ koo seede kon sant nañ bu baax a baax ñu daane kàddu gi rek bu ko defee ñu jox Serigne Ndiaye mu jottali leen li nga xamante ne si moom la bëgg. jëf Baye Sall joo ragal yàlla ci kàddu yu rafet yooyu nga xam ne yëkkati nga ko Baye Sayer Jaw nag nee na mi ngi sant mboolem doomi baayam yi mi ngi leen di sant di leen gërëm ndax sagal ngeen ko sigil ngeen ko ndax ba ko Baye si Diaw Mansour dëlee ngi jaan la bàyyi léppam ñëw toog fi kenn ku ne xam na ne bi Baye si Diaw Mansour di wàcc liggéey fekk na ko muy doog a jóge États-Unis d'Amérique waaye taxawal daara te xam ne sëriñ ci daara lay nekk moo tax mu bàyyi lépp loo xam ne amoon na ko ci ay privilège ak bànneexu àdduna ñëw toogal ko ci digg àll bi kooku nag tey jii bu ñu demee ba lii taxaw mi ngi sant ay doomu baayam yëpp waaye ñun taalibe yi war nañ koo sant ndax kenn ku ne xam ne dëkk bii dëkk la bu enclavé bu naqaree ñëw manque yu bari waaye nag mu nekk fii góorgóorlu ba taxawal fi li mu fa taxawal tey kon nag moom am na cant am na ngërëm muy Baye Sayer Diaw mi nga xam ne moom la fi sëñ bi bàyyi bu fanaanul ngi jaan rek nañ xam ne yitte ju farafar la waaye bu dul loolu fu mu mën a nekk ngi jaan lay fanaan si kon nag Baye Sayer Diaw moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm tey moom moo dalal mbooleem gat ñi fi nekk ñëpp moo leen dalal ñun ñu ñëpp di wax ak a jëf ci ndigalam la ñuy wax ci ndigalam la ñuy jëf kon dañuy jox sëñ Ndiaye mu jottali kàddu yi nga xam ne moom la war a jottali. a'uuzu billahi samil alim
من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صل وسلم من يا نصير على الذي سماته منصور وآله وصحبه الأنصار يا حافظ المدن والأمصار إخوة الإيمان والإرادة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di tàmbale nuyu yëpp ziar nag Serigne Cheikh Diaw Mansour di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tawër ak mbooleem ay rakkam ñëpp góor a jigéen mag ak ndaw di ziare mbokki taalibe yi di ziare bu baax Baye Sayar Diaw mi nga xam ne moo nekk fii ci Ngijaan ak mbooleem ñi mu fi nekkal ci ay rakkam sëñ Mbàkke Baye Saliou ak sëñ Ablaye ñëpp ñoo leen di siyaare ak soxna yi di leen sant bu baax ci taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko ci bis bii ba lépp jag ñoo leen ci sant di leen ci gërëm di santit ñi nga xam ne ñoo wuy si délégation yi ak fu mën a jógee ñoo ngi sant ñëpp bàyyiwuñ kenn di sant sëriñ Xaadim Jaw mii nekk suñ kanam jóge ba jawe di ko ñaan suñu borom guddalu fanam moom mbooleem ay rakkam ñi teew ñëpp ci jotaay bi ak ñi fi teewul di siyaare sëriñ Mouhamadou Jaw Bustaan moom teewoon na fi ci suba sëriñ Basiiru Jaw moom Baay Sam moom it teewoon na fi mi ngi ci jotaay bi sëriñ Basiiru Jaw Dakar moom it teewoon na fi sëriñ Maam Mor Jaw moom it mi ngi nii toog ci jotaay bi sëriñ Ahmadou Jaw sëriñ Baara Jaw sëriñ Mbàkke Jaw sëriñ Cheikh Fati Fall soxna Sooda Jaw sëriñ Abdul Ahad Mbàkke Touba Murit ak soxna Sooda Mbàkke moom sëriñ Mubaarak Mbàkke sëriñ Abdul Baaxi Mbàkke soxna Aminta Jaw ak soxna Loo Jaw ñooñu ci ñi fi teew lañ bokk ci njabootu Baye Sëriñ Jaw Mansour ñu leen di ñaanal ñu yàgg fi la tawér sëriñ Basiiru Mbàkke moom it teew na fi moom it Touba Murit sëriñ Fallu Mbàkke Ja mooy maire bu Njumaan moom it teew na fi sëriñ Yadd Muuda moom jëwriñ la ci ndongo yi moo ko sëriñ Moustapha Faye ak sëriñ Abdou Diouf Ngijaan ak Baye Samba Yadd mi nga xam ne moo fi teewal suñu mbokki séréer yi ñu jàmbaar lool ci bis bi ñoom it damaa jum ci wax ji sax waaye Baye Modou Fall Jaw moom mooy kilifa ak donga yi nga xam ne ñoo jaaroon fii moom lañ fi gis nga xam ne moo fi magati moom lañu waroon a jiital ci sant yi ngërëm yi li muy mage teewul dafa jóge Daaru Rahmaan ñëw ànd ak doomam Baye Daam ay doomam sax laay wax Baye Daam Jaw sëñ Mbàkke Jaw ñoom ñëpp gis nañ fi wax dëgg yàlla ñu teew fi teewaay bu rafet ñoo ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam yokk wéram jàmbaar la joo xamante ne nii di sëñ mu jaw di wax ku ànd ak jàmbaar te dawoo jàmbaar nga ba mu ànd ak Baye Sëñ Jaw ba tey tekkiwut laxa saayam kon ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm ñoo bokk ñu nekkandoowul fii ci Ngijaan mu yor ñu yor bu rafet jëwriñ ju mat jëwriñ ñu ngi koy sant di ko gërëm maanaam daal mënuñoo wax ci moom suñu xol dafa sedd ci moom ba xamuñu lu ñuy wax waaye moom kuñ sant la kuñ gërëm la ñoo ngi koy sant ci turu waa Ngijaan ñëpp rek bokk nañ ñu teewoon fii ci jotaay bi bokk ci délégation yi Serigne Ndiaye mii di wax ak yéen teewal fi jabootu Baye Yuusu gépp waaw moo ànd ak ay magam yu jigéen ak ay soxnaam ñëpp teew fii di siyaare tamit kii Baye Yuusufa Sàll moom it ku ñuy wax soxna Aynu Sàll moom moo ko fi teewal ndax ñoom it ñoo moom dëkk bi ndax seen maama ko sañtoon Baye Yuusufa Sàll moom Baye Baral Sàll soxna Aynu Sàll moo ko fi teewal Baye Cheikh Sàll yal na ko yàlla yërëm moom it soxna Ndey Sàll teewal na ko fi ak ay magam ak ay rakkam teewaay bu rafet moom it soxna Ndey Sàll ñu ngi koy sant moom it di ko gërëm di
gàttal rek di wax ne nii rek la. soxna Baara Gueye Baye Baara Gueye moom it soxna kii Serigne Alsane Gueye moom it moo ko fi teewal moom it ku ne xamoon na ko fii ci Ngijaan mu nekk ko yoon fi nekk wu rafet doom ji fi bàyyi mat li mu doon moom it lenn ndigal du ñëw ba mu dellu ca kii ba mu féete ca ginnaaw day sànn yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér. soxna Faama Ndiaye moom it teew na fi. bu ko defee dama ne nii ñu jàppe ci liggéey bi ba mu rafete nii nañ continuer di def noonu. aljamaatu rahma la ñuy wax mbooloo mooy yërmande bu kenn ku ne jàppee rek nu bàyyi sëñ Jaw daan wax bu kenn ku ne bu defee ni man a lépp jag te noonu loolu mooy li wér. loolu moom ab leçon la boo xam ne yaakaar naa waa kër gi war nañ koo mokkal bàyyi sëñ Jaw moom daana ko faral la wax ñëpp defee kenn ku ne boo defee ni nga mane lépp jag tey liggéeyal yàlla moom liggéeyal sa bopp la man amila saalihan fa li nafsihi daana ko wax moom it daana wax wa wajadu ma amilu xaadiran yooyu moom ay bàyyi si daana ko faral di wax koy miin ay jotaayam daana ko faral di wax. kàddu gi dañoo bett ba daanaka xamuñu fu ñuy tàmbalee ak fu ñuy yem waaye daal ñu ngi sant ñëpp mboolem ku jàpp ci bis bi ñu ngi lay sant ak noo ci mën a jàppe nag ñoo lay sant di la gërëm di leen jaajëfal bu baax di jégalu di leen balaax asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Ndiaye kàddu yi rafet na matale na kon képp koo xam ne tudduñu la rek na nga xam ne xataayu jotaay bi la waaye suñ xel mi ngi ci yow ñu xamee ko noonu. ñu ngi sant bu baax nag di gërëm suñu yaay soxna Diop ndax lii lépp moom la liggéey na liggéey bu rafet ci dongo yi ak suñu yaay Nogoy Ñang rahmatullahi alayha yàlla na ko yàlla yërëm moom it liggéey na liggéey bu rëy ci dongo yi ba tax tey lii mën a taxaw ndax bañ fiy nekk ñoom la gënoon a metti kon nag xam naa dañuy jox sëñ Ahmadou Diaw Mansour mu joxe kàddu sëñ bi kenn ku ne xam ne sëñ bi daaw ñëw na fi ak li mu xat ñëw na fi taxaw nit ñi siyaare ko mu ñaanal leen tey nag dafa nekk ci ay yitte xam naa moo tax mënut a ñëw mu jox kàddoom sëñ Ahmadou Diaw Mansour kon ñu jox sëñ Ahmadou Diaw Mansour ma jotal kàddu sëñ bi. billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin al mansour wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ansurni bi jaahi ala kulli munasihin wa kafoor mbokki jullit yi mbokki taalibe yi sëriñ Cheikh Diaw Mansour nee na mi ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di sant yàlla bu baax ci bis bu rafet bi jotaay bu am solo bi nga xam ne dafa dajale ay bokk te dara waralu ko lu dul sant yàlla fàttali ko mag ñi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax di tàmbalee ci ab nuyoom sant Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke Mohamed te ñaan suñu borom yàggal ko sunu kanam ne nga mi ngi nuyu ahlu Mbacke yi fi teew yépp bàyyiwul kenn di leen sant ci seenu teewaay ci barab bu tedd bii di Ngijaan Sàll di jël nuyoo yi nga xam ne da ko war a nuyu ñi fi dëkk ak ñi fi teew di ko jaarale ci sëñ Sayer Diaw mi nga xam ne mooy jëwrinam ci dëkk bii di Ngijaan mu nuyul ko mboolem njaboot gi fi teew mu mel ne bés bi mu joxe woon ndigal ngir ñu woote ko ngir jàng alquran ak xasida ak fàttaliku mag ñi ak seenu njàmbaar ñu nuyu mbooleem sëti Sëriñ Tuubaa yi fi teew kilifa yi ak soxna yi bàyyiwul kenn nuyu sëriñ Basiru Diaw xalifab sëriñ Sam Diaw sëriñ Moustapha Faye di jàmbaar lool
di nit ku baax ak mbooleem kilifa yi fi teew yépp sëriñ Xaadim mi nga xam ne mooy jëwriñu sëriñ bi ak njabootuk sëriñ bi nañ ko limee léegi ñëpp rek sëñ Mamor sëñ Baara ak mboolem njaboot gi. xam ngeen ne démb la sëñ Mouhamadou ñëwoon sëñ Mouhamadou Diaw sëñ Basiiru xëy na ñëw tey mel ne ñëw ngir wéttali sëriñ Sayar ci jataay bi waaye sëriñ Saalihu mi nga xam ne moo yoroon liggéey bi jiite comité organisation bi moom itam ci taxawaay bu am solo bi ak jëwriñu dongo yi nga xam ne ñoom itam ñoo fi jaar ñëpp rek waaye di nuyu magi taalibe yi ci seen taxawaay bayiwul kenn xam naa lim du yomb wante buñ tuddee ku mel na Baye Samba Yaat dina mën na yóbbaale mboolem ñi fi nekk ci gox bi ñu ngi leen di sant bu baax ndax mbooleem magi taalibe yi seenu njaboot ñi ngi ci barab bi toog ñu ngi ci jataay bi pëstéef bi sëriñ bi yëg na ko yaatal gi sëriñ bi yëg na ko mu wax ne ngant moo ko dab waaye waajoon na muy fàttali rekk li nga xam ne mooy ndigal li muy joxe te daan ko joxe waxtu wu ne mooy dëkk bii di Ngijaan di dëkkub Baye Serigne Diaw Mansour comme niñ ko waxee léegi waaye mu teg fi rakkam ji di Serigne Sayer Diaw mu nekk fekk njaboot gi kon mboolem taalibe yi yaakaar Cheikh Mansour Diaw yaakaar Baye Serigne Diaw Mansour te dëkk fii ci gox bi sëriñ bi mi ngi feddaliwaat ne Serigne Sayer de mooy jëwrinam fii te mate na ko sëkk moom la fi teg moo fi jëmmam lépp loo xam ne waaye jublu na ko wala mu di ko wax lu jëm ci kër Baye Serigne Diaw Mansour fii Serigne Sayer moo nekk sa diggante ak Serigne Cheikh Diaw Mansour Serigne baa ngi koy fàttali nee na it ñàkk gi mu fi ñàkk ñëw lu bari dara waralu ko lu dul dafay teg jëwrin ju mat jëwrin rek mu doy ko sëkk lépp ndigal loo xam ne jóge na ci sëriñ bi mi ngi ciy def kem kàttanam lu mu man te it lépp lu war a jàll seen diggante ak moom it nee na mi ngi ciy def lépp lu man kon nee na mi ngi feddalewaat jëwrin googu mu ko teg fii mi ngi koy feddalewaat seen diggante ak moom di ko yeesalaat mook ay rakkam ginnaaw noonu nee na ndigal yi nga xam ne moo weesu jëf yi ngeen ci jëf lépp yegsi na muy tool àllarba yeeg saako dugub yeeg mbooleem addiya yi nga xam ne ginnaaw nawet bi daan ngeen ko jëf ak seen diggante ak moom nee na liggéey bépp gis na ko waaye noonu yi rekk la bëggee ñuy doxe noona ndax mooy ndimbal sunu diggante ak moom muy fàttali ne moom day jënn yitte la am benn bëgg-bëgg la am muy joxoñob Cheikh Moustapha Mbacke Mohamed ak ndigalam ca la nekk moom lay digle lépp lu waay nekk boo déggee ñu ne sëriñ bi nee na sëriñ Cheikh nee na nga bàyyi la nga jàppoon te dem ca ba sëriñ bi amul bëggam ndax noonu ko sunu bëgg mi ngi ci biir bëgguk sëriñ bi kon nee na mi ngi sant mbokk yépp di leen gërëm tey ñaan yàlla sunu borom xéewal yi nga xam ne sunu borom def na ko ci barab bii lépp lu fi waay ñaan ci lu dagan te lislaam nangu ko te mu doon li gën yàlla na ko sunu borom def ndax kat fii barabu ngor la barabu fit la barabu jaamu yàlla la ndax sëñ baam Yusufa Sàll ba mu koy sanc bëgg yaatu ci ak njàmbaar ak liggéey gën a jëkku ndigal jàppale Baye Serigne Diaw Mansour ginnaaw Cheikh Mouhamadou Moustapha loolu rekk a taxoon mu sanc ko njàmbaar googee nag ba léegi mi ngi feeñ ci biir dëkk bi dara jógu fi mi ngi sant yaay soxna Diop di ñaanal mbooleem joojur yi dawlu suñ borom yërëm leen taxaar leen suñ borom àjjana
waaye di sant yaay soxna Jóob ci ab taxawaayam moom mi nga xam ne wajur la nekkoon fekk sëriñ bi amuk njàmbaar. di sant mbooleem magi taalibe yi nag nga xam ne fu ne lañ jógee ñëw Baye Bass Jaw Basiru Yàdd ak mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi fi Baye Modou Fall jóge Dar Rahman sëriñ bi wax ne màggalug Baye Sëriñ Jaw Mansour le 3 février la ca Dar Rahman Jaw mi ngi koy fàttali ñëpp bés booba bokk na ci bis yi gën a màgg ci nun yi gën a kawe Baye Sëriñ da daan wax ne su ma amoon la Sëriñ Saaliw am de bustaan Jaw laa koy yóbbu Sëriñ Cheikh di faral di wax ne noonee ko Baye Sëriñ daan waxee rek la koy waxee moom de amut lu dul dëkk yi fi sëriñ bi bàyyi bu sañoon dëkk yi duñ manqué dara lépp day mat liñ bëgg lépp day am waaye nee na nañu gën a rafet njort ci sunu bopp te xam ne sunu boroom kenn du wàcc yàlla des mag ñi liggéey nañ ba wàcc bàyyi nañ fi ak njàmbaar gi des na ci kilifa yi te ñoo ngi topp seen gannaaw sëriñ bi nee na ndaw ñi na roy ci mag ñi te góor-góorlu te teg seen tànk ci siraatal mustaqim te amuk jub te nangoo liggéey tey dundee seenu ñàq te nangoo jaamu yàlla bu ñu ko defee fa ñu bëgg a yegg danañu fa yegg te la ñu bëgg danañu ko am. dëkk bii nag dëkk la boo xam ne ak njàmbaar rek lañ fi xam fi la sëriñ Saaliwu njëkk a waxee Baye Sëriñ Jaw Mansour ne ko dangaa neex a digal ab tool samay tool loo ci bëgg nanga ko jël loolu yaakaar naa ñu ko sëriñ Saaliwu wax bariwul aggoon ba ci ne ko nun man ak yow danoo bokk bàyyi loolu it ba léegi nii ci dëkk bii suñ borom def na ne njàmbaaruk Baye Sëriñ feeñ na ci digganteem ak sëriñ Saaliwu lu yaatoo yaatu ndax daara yi mu sañc fii bari na ci daara yoo xam ne ba muy metti Baye Sëriñ leen doon dimbali di leen defaral di leen layal ay cere di leen defaral seeni ñam sëriñ Saaliwu daan gaare fii di ko fi fekk di am ak moom ay jataay xam naa sëñ Mamoor dana ci ñëw wante ñu xam ne sëriñ Cheikh Jaw Mansour nee na kàddu yu cant la ma waxoon ne naa ko gën a yaatal ak kàddu yu ngërëm ci rakkam yii mu àndal di liggéeyal sëriñ bi di jaamu yàlla bëgg nañ ko fonk nañ ko doyloo nañ ko ak bëggam dong la ñuy xool sëriñ Xaadim amut lu muy bëgg lu dul la sëriñ Cheikh Jaw Mansour bëgg te li sëriñ Xaadim bëgg moom la njabootu Baye Sëriñ Jaw gépp bëgg moom la taalibe yépp bëgg amuñu beneen bëgg-bëgg amu leneen lu ñuy gis kon sëriñ Cheikh nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm tey ñaan sunu borom ñi yàgg a woote bis bi yàgg koo teewe te lépp luñ fiy ñaan yàlla na ko sunu borom nangu sëñ Moustapha Faye sëriñ baa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax ak mbooleem mbokki dëkkandoo yi fi nekk yépp ndax yéen kat wax dëgg yàlla sas wi nga xam ne moom la sëriñ si Ahmadou Mbacké defoon ak Baye Sëriñ Jaw Mansour ak wajur yi sëriñ bi nee na kallu leen ci dara da ngeen a gën a yaatal gën a rafetal gën a yëkkati yittewoo jooju ngeen yéen yittewoo Baye Sëriñ Jaw xam ngeen ne yàllay kase la te yàllay kase joojee ba léegi jógu leen ci te wóor na ko du ngeen ci mës a jóg te gis na ne yéen da ngeen a mujj doon suñuy royukaay ndax yéen ñu dàq jëf yéen ñu gën a yaatal kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm mboolem fu ab mbokkum taalibeem séeréer jóge sëriñ bi nee na mi ngi lay sant di leen gërëm ñi bokk ci kër gi nag di kër Baye Sëriñ Jaw Mansour sëriñ bi nee na nañ gën a bàyyi xel kër gi gën a bàyyi xel ndigal yi gën a bàyyi xel daayira bi te wut déguisement bii di bulo balan fu ñu wootee nga wuy sete di ko sol sëriñ bi nee na moom kat la Baye Sëriñ waxoon lu ko waaye jox dana la ko dencal fu yàq yeggut te mbokk yi dund gi yàggut te jëf munta ñàkk kon sëriñ bi nee na buñ caaxaane aslamtu nafsi ki nga yaakaar àdduna ak àllaaxira yaa ko wax ne ko maa la jox sama bopp laaju la ko kon na nga fexe ba nekk ci la mu bëgg bu ëllëgee mu mën a seede say jëf waaye yow laay yaakaar ba pare yow nga nekk ci la la neex bis boo faatoo ñu teg la ci kanam sëriñ bi wax la la neex wala la ko neex wala la neex say bokk yàllaa leen gën a jege ñoom ñëpp te xam na li xew te yàlla kat moom noppi na ci noonu kon sëriñ Cheikh Jaw nee na mi ngi soññu taalibe yëpp nañu góorgóorlu am jub amuk taalibe te am kilifa te kenn ku ci nekk jëwriñ ja mu samp fa nga nekk nga ànd ak moom ci liggéey bi bu ndigal dikkee mu jox ko mu jot li la ko ngeen ànd ko bëgg-bëgg bi rek la am nee na yàlla na ñëpp am jàmm yàlla na ñëpp am jàmm yàlla na ñëpp am jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
jërëjëf sëñ Ahmadou Diaw Mansour kàddu yi jotal na kon nag murid moom ndigal jëfe kon ndigal loolu nga xam ne sëñ Cheikh Diaw Mansour moo ko tegoon ci loxoom jotal na ko taalibe yi kon nag yàlla nañu yàlla may dégg ak topp ñu ngi fàttali ne suñu yaay soxna Diop nee na mi ngi sant mbooleem mbokki ngi jaan séeréer yi ak mbooleem tund wi yëpp ndax nee na lu mas a santaane rek ñoo ca jiitu nee na mi ngi sant góor ñi ak jigéen ñi ndax seetaanuñ ko ci dara lu mu bëgg rek ña nga ca kon nag mu ngi leen di sant di leen gërëm ñu ngi sant it sëñ Abdou Diouf professeur dama ne ko lu ma lay présenté mu ne ma taalibe casquette am yëpp nee na taalibe ko ci gënal kon nag sëñ Abdou ñu ngi lay ziar bu baax a baax bismillah kon xam naa dañuy jox sëñ Mamour Diaw Mansour mu dàggi mbooloo mi jox leen ay kàddu yoo xam ne ab yóbbal lay doon ba déwén ak jàmm kon ne ko ñëpp teewlu sëñ Mamour Diaw Mansour bismillah. ba léegi fédération Kër Baye Serigne Diaw Mansour bi nga xam ne Serigne Mame Gor Diaw moo ko jiite ñoom itam seenu taxawaay ci mbooleem xew-xew yi xew ci kër gi Serigne baa ngi ciy am mbégte lool. Serigne Mansour Diaw moo jiite délégation fédération boobu ànd ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo fi teew ñoom sëñ Sang Diop ngi fi sëñ Mbacke Diaw ba ci sëñ Baba Nguer mi nga xamante ni ne moo yor kàddu gi doon jëwriñ ji fii di liggéey bi ci taxawaayam bu am solo bi. fédération bi lii tax sëriñ bi soññee daayira yi ndax fédération bi mboolem kër gi Sénégal ak bitim réew fu ñu xewle seenu ñaq dana ci dem ak mboolem yittey sëriñ bi. noonu la ñuy waajalee màggalu Baye Serigne Diaw Mansour kon sëriñ bi nee na yéen taalibe yi na ngeen bindu ci daayira yi daayira bi nekk fii te ngi jaan taalibe bu ci bindeegut na nga ñëw ci Baye Sall mu bind la wax la règlement yi nga topp ko. Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma kat nee na woon carte daayira mën naa doon sa laissez-passer àjjana te wérante wuñ ko kon na ngeen fexe ba kenn ku nekk fii te yaakaar Baye Serigne Diaw Mansour na dagg carte de membre di ñëw daayira di déglu ndigal li Baye Sall Diaw di ko wax mu di ko jàllale ndax mooy jëwriñu daayira bi fii. asalaamaaleykum wa rahmatulah bisimilah sëñ Mamour. mu'minuuna ixwatun way gëm yëpp ay bokk lañ kon bokkuk deret bokkuk lislaam moo ko gën kon tem boobu lu am solo la ñun ñëpp ak couleur bu ñu mën a am ak làkk yu ñu mën a am lislaam moo ñu boole kon nag ay bokk yi neen lañ kon ñu jox sëñ Mamour Diaw Mansour mu ñëwal ñu ci loolu. أعوذ بالله وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همشات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله سوي الرضوان والتمكين إخوة الإيمان والإرادة نحييكم بتحية أولها السلام وأوسطها الرحمة وآخرها بركة من الله سبحانه وتعالى قائلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam ak ci daraja bi nga xam ne moom la ko sunu borom jox sant yi ak ngërëm yi nit ñi jàllale nañu ko te ak cant moom ak cant rekk la kon nañuy beesal ne ñu ngi sant ñëpp ndax waxtu wi ci boppam moo tàmbalee xat te li ñu waroon a développé lépp xam naa ne du fi xaj ndax li ñu war a wax dafa jëm ci wàllu ak bokk aku bokkoo ak bokk nag bokkul aku bokkoo ak bokk mooy diw ak diw ak diw ak diw ñoo bokk walla seeni maam ñoo bokk walla seeni baay ñoo bokk walla seeni yaay ñoo bokk ñooña de ay bokk lañ suñu ko rafetalee ay bokk lañ bu ñu ko rafetalut ay bokk lañ waaye ay bokk nag dañuy bokkoo
mooy tax mu rafet. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne al muslimu aqul muslim, jullit jullitey mbokkam, jullit jullitey mbokkam. kon tànk yaa ngi nekk jullit rek sa morom nekk jullit xamal ne ay bokk ngeen. ndigalal sunu borom la ca tege nag mooy fa aslihu bayna axawaykum, rafetal leen seen bokk gi, muy bokkoo gi na rafet. loolu ndigalal sunu borom subhanahu tabaraka wa taala. ginnaaw da ngaa nekk ab jullit nag waxoon naa ko si jawe lu nga ko war a rafetal, waroo koo lor. ab jullit du lor moroomu jullitam. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit mooy ki nga xam ne jullit ñi ñëpp mucc nañ ci aw lamiñam, mucc nañ ci ay loxoom, du leen lor, du leen wax lu bon, du leen lor ci leen. waaye fii ak yaa ngi wax ne ab jullit nga ba noppi di lor jullit ñi, xamal ne génn nga ndax bokkoo ci. bari na koy woote woo mbir te bokku ca, mooy jullit buy lor moroomu jullitam, kooku du jullit, génn na. moo ca boole boppam, waaye yonent bi génnee na ko ci bu yàgg, walla iyaasu billaah. kon mbokk googu dañ ko war a rafetal, doo ko lor ci dara, ndax àq yi dafa bari lool, te bu ëllëgee yowmal xiyaam kenn ku ci ne àq yi nga ameel sa moroom danga ko fay. amul fenn foo mën a jaar ba doo fay, ndax moom li Seexul Xadiim waxoon nee na woon de say wayjur dañ lay yar nga yaru, walla nga génn mbedd mi yar la nga yaru, walla adduna yar la nga yaru door a dem ci sa borom. nee na soo ko deful nag bàmmeel yar la, waaye yàlla moom kenn du fa yóbbu ak yaradiku moom. danga naan nuut benn cër du mën a yëngu, ñu takk la ba nga dëgër, ñu door laa jébbal sa borom. waaye yëngu toog baj-bajee ku yaradiku moom du dem ci sunu borom. kon teel a yaru léegi bala ngaa dajeek moom loolu mooy li gën. te daje gi munta ñàkk, kañ la xamoo ko, fan la tim xamoo ko, te jamono bu ko neexee rek la koy def, te buy def du tàggoo, te lu ko neex lay def. Sëriñ Tuubaa nee na fa kullu ma araadahu fa waaqi'un iz laa lahu mudaafi'un munaasi'. yàlla li mu bëgg dana ko def, te amul kenn comme ci diisool wala comme ci waxtaanal wala ku koy empêcher pour loolu du am. loolu amul, li mu bëgg rek loolu mooy am. ak bokkoo nag suñ ko dee wax dañ koy jëlee ci sunu baay yi rek. buñ nee sunu baay yi duñ sunu baay yi ñuy jur, waaye Sëriñ Tuubaa daf ñoo waxoon ne saxaaba yi ñooy seeni baay ci diine. kon saxaaba yi ñooy sunuy baay, ci ñoom la ñuy xool ñoom nuñ bokkoo woon. keroog bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam sunu borom yónni ko mu dikk Màkka, indi diine islaam, indi tawxiid, wéetal yàlla, tere jaamu xërëm yi, tere njabar gi, yu bon yépp mu tere ko, xaraamal yi xaraam, daganal yi dagan. waa Màkka mënatuñ koo xajoo, te ñoom la bokkal benn deret. ñu bokk ci waa Xuraysh, ñii di Amawiyin, ñii di waa Xuraysh ñëpp rek, ndax dafa bari. tey mi yéene yée ngi ci biir rek, ñëpp dafa bari, giir yi dafa bari, waaye lépp Xuraysh moo leen ŋànk, ñuy benn bopp boo xam ne ñoom ñoo bokk deret. Haashimi yéene ngi ci ñeneen yaa ngi ci, dafa bari. waaye biñ dikkee rek xajoowunoog moom, tàmbali di ko lor, di lor ay saxaabaam ñi tàmbalee gëm. dañu toog ba mu yàgg nag ñu xam ne léegi fii xajatuñ fi, ndigalal sunu borom dikk ñu gàddaay génn dem. biñ demee Madina, ñooñu du seen bokki deret, waaye ñoom ñoo bokk diine. ñu def nag ak bokkoo. bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàccee la ne léegi bokkoo, kenn ku ci nekk ci ñi ñu fekk si, jullit yi ñu fekk si ci Madinatul Munawwara, kenn ku nekk bokk kenn, ñu daal di lëngoo, kenn ku ne ci ñi waa dëkk bi boo jël kenn ci gan ñi. Yonent bi daal leen di bokkale,
waaye ñoom seen bokk léegi nun ko defee woon ñun duñ àgg ci loolu ndax agsi na ci boo yoree ñaari soxna da ngay wàcc sa benn soxna jël ko jox ko sa alal yi da nga naan ko tipp ci digg bi xaaj ko jox ko sa mbokkum jullit mii di door a ñëw say tool yi da nga naan ko tipp ci digg bi jox ko lii moom itam mu féete woo ko di ko bay sa alal yépp noonu nga koy def noonu la saxaaba yi bokkoo woon ci seen biir ndax ñun danañ agsi foofu ba mu jaral la nga wàcc sa soxna jox ko sa mbokk mi foofu duñ fi agsi te teewul ñu di ko rafetal ñoom ci seen biir mu mel ne dara xewul te dañ ci ànd ak xol bu sedd guy ak xel mu dal di ko rafetal jàpp ji diine ji bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wootee ñëpp ñëw lu mu laaj ñu jug ko ci kanamam lu mu laaj rek ñu jug ko ci kanamam bu ne ay waxeexi kenn ku nekk bocc jëseem ne ko man jekk naa yaa rasulullah dikk jaayantewaat ak moom sallallahu alayhi wa sallam mu jiitee ñu dem xeex ay xeex yu bari yépp ñu gañe ko ci ànd guñ àndoo ak suude goo xam ne dañ ko suude woon ba nekk benn di ko noonu la ñu def ñu rey ci ñoom ñu bari nga xam ne da ngay nekk ci sàppe jullit yi doon ab jullit sa rakk wala sa mag ji nga bokkal ndey ak baay nekk ci sàppe yéefar yi ngeen jàkkaarloo yéen ñaar nga jàpp ko rey ko ndax dafa noonoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam nanguute dugg ci diine ba noppi bëgg leen na lor lii nii gëm gii la saxaaba yi amoon nga xam ne ki ñu bokkal deret sax mën nañ koo rey ngir bokkoo gi ñu bokk ci diine ak war a yëkk ci diine islaam noonu la ñu def ci gàttal ba islaam jóg ba dikk ba agsi ci suñu réew mi nii ba mu agsi ci Cheikhul Khadim mu wisaare ko tasaareel jox ñu ko ñu téye bokk googu nag moom ci boppam la fi mag ñi nekke woon muy mag ñi nekkoon ci dëkk bi ñu ngi ko tàmbalee ci njàmbur lañ ko tàmbalee ci càlleenu sëñ Mor Galaay dañuy wax càlleenu sëñ Mor Galaay waaye maa ngi ko doon leeral léegi ci biir ni càlleen sëñ Mor Galaay moomu ko Masamba Awandaw Sàll moom càlleen moom ak soxna Amina Sàll ñu bokk ndey ak baay soxna Amina Sàll am doom ju ñuy wax sëñ Mor Galaay Jaw mu génn dem jàngi gànnaar fanweeri at ñépp ne faatu na histoire bu gudd la waaye dama koy tënk rek mu ñëw dikk dal ngeer malal bi mu dëkkee dal ngeer malal ci ay bokkam la fekkee ci dal si leen fi nijaayam jooju bokk ak yaayam ndey ak baay dikk jël si ko fi muy Masamba Awandaw Sàll yóbbu ko càlleen ubbil ko daara ji mu tàmbali dafa jàngale ba daara ji diir ba nekk université ñuy wax càlleenu sëñ Mor Galaay waaye déedéet càlleenu Masamba Awandaw Sàll moo ko moom Masamba Awandaw Sàll moomu mooy maam Yusufa Sàll mi sañcoon dëkk bii ba tey itam nag ki mu bokkal ndey ak baay di maam Amina Sàll tim mooy maami Cheikh Mansour Diaw ndax maam Amina Sàll mi bokk ak Masamba Awandaw Sàll ndey ak baay maam Amina Sàll moo jur soxna Kumba Njooba jur Cheikh Mansour soxna Amina Sàll ba tey moo jur Kuré Njaate mu jur maam Daam Fall soxna Amina Sàll ba tey moo jur soxna Faay Jaw mu jur sëñ maa ñang mu jur sëñ Baara ñang ak sëñ Musaa ñang ñoom kon ñoom ba tey fii ñoom ñoo sañc fii waa càlleen ñi ngi jógee Gollare la ñuy jógee ay tukkulóor lañ woon yu xees pecc gudd na lool waaye loolu ba tey lu ñu war a cof la rek pour sànni ko fi ndax fi dëkk bi tim dañ ko war a xam ne maanaam ñu ko sañc noonu foofu la ñuy jógee te it nii tim la ñu bokkee waat ci biir kër gi bi mu dikkee fii nag sañc fi tim nag nekkul ne moom dong moo fi nekkoon dafa am ñu fi nekkandooloon nag ay maam Baraay Njaay ak maam Abdou Faale ak Abdou Fay ak ñu bari fii lañ nekkoon ci biir dëkk bii di fi liggéey di fi jaamu yàlla di liggéeyal Seexul Xadim Ngijaan dëkk bu ndaw la nag war yan ci xool waaye moom ak Jawe Sëriñ Cheikh Ahmadul Mbekki Gaynde Fatma radiyallahu anhu bi mu jógee njëreem di seet ci Baay Sëriñ Jawe fii la jaar Ngijaan la jaar mu xamal ko ne daaraa ngi fi la ñuy liggéey Sëriñ Cheikh bi mu dikkee fii la taxaw
ci bunt bi daal di dikk daal di taxaw def ñaan door a jàll dem jawe sëriñ Saliou moom fekk nañu fii ba tàyyi ci buntu kër gi mu taxaw woo Baye Sëñ Jaw mu ñëw wala Baye Modou Fall mu ñëw wax ak ñoom ba Baye Sëñ Jaw tuddee ko sëñ Saliou mi bis bu set bu dikkee daal di ko taxaw ana Saliou ñu leewoo di ko indi mu ubbi maal bi jël miskin meeg lu nekk rek daal di joxe kër gi neex lool loolu sëñ Saliou def na ko fii ba tàyyi kon kër gi këru jaamu yàlla la këru daara la loolu tim dañ koy xam mag ñi bi ñu fi nekkee tim nag bokkoo googu ñu bokkoo woon ñu doon ne woon ko ca bàyyee muy saxaaba ya bokkoo googu ñoom it moom lañ indi bokkoowaat ko ci seen biir su mbokki séeréer yi tim bi ñu dikkee tim bokkoo googu tim ci lañ dikk bokkaat ci biir suudewu ba ànd nekk benn doo xamee kii séeréer la doo xamee kii sax wolof la wala kii tukkulóor la Baye Gade Sall fii la nekkoon mook séeréer yi da ngay ree ba sonn benn séeréer dafa dikk fii fekk ñuy añ mu ne ndaw lu ma mën tey de lekk ceeb Baye Gade ne ko yow koy lekk ceeb rek nga mën xanaa yow ceeb mu ne ko ceeb koy nu mu mën mel rek mën naa kaa lekk mu ne ko waaw bu ñurut nag mu ne nga yéey ko fii la noonu la dëkkee woon fii muy dëkk wi nu rafet waaw loolu sama kanam la fii waaw sama kanam la fii la dëkkoo woowu nga xam ne moom la ñu dëkkoo woon loolu moo indi ba fii nii tey jataay bi ni mu toll boo ne woon wala fii génn leen jataay bi du yëngu waaye boo ne woon séeréer yi génn leen daanaka kenn du fi des kon ñoom am nañ seen cantu bopp te biñ dikkee itam gis ne Cheikh Mansour Diaw radiyallahu anhu liggéeyal na Serigne Touba ba am ngërëmam dañoo daw dikk topp si ko gis nga topp lu jafee ngi noonu Serigne Touba dafa wax ne isil xasuudu laa yasuudu abada bi fadli man ansara bi ittibaa'i Serigne Touba nee na ku iñaan du jariñu mukk isil xasuuda laysa santifaa'i bi fadli man ansara bi ittibaa'i nee na ku iñaan ki nga xam ne xol bu iñaan moo nekk ci moom du jariñu mukk ci topp ki mu jamonoonteel waaye ñoom dañu daal di bàyyi lépp liñ nekkoon ceddo gaag lañ xamoon yépp bàyyi ko dikk daal di jébbalu si ànd ak ñoom ñuy liggéeyal Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ba maam yi jàll bàyyi ñëw ñu ànd ak moom ba doom yi biñ dikkee itam ba tey itam noonu rek la ñu mel muy bokkoo ak dëkkoo gu rafet ak dëkkandoo nag sunu boroom daf ci santaane ngir ñu di ko rafetal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Jibril dañu di wàcc ci man di ma dénk dëkkandoo ba ma yaakaar ne ba ma faatoo sax sama dëkkandoo moo may doon kon lu mat a rafetal la te kat say bokk moom lu mën a doon lu mën a xew ci yow moom say dëkkandoo ñoo cay njëkk te boo faatoo tim nag dëkkandoo yi la ñuy laaj lu ñu seede rek malaayika yi dañ koy diglu te dañ koy bind ci sa téere yiw dëkkandoo yi lañ wax de ñoom lu ñu seede rek dañ la koy bindal ci sa ay téere muy sa yiw yoo xam ne boo demee ci biir bàmmeel day dooleeku ci sa ay yiw dëkkandoo moo am doole jooju kon waroo koo lor moo tax kenn wërta lor sa dëkkandoo moo tax lor dëkkandoo dafa metti lool rawatina ci àll bi ñu nekk nga xam ne dañ fiy liggéey di fi bay nit ñi yaakaarul fi lu dul bay ak sàmm nit ki di sàmm juróom sonn ci bay bëgg a dee fu repas nekk mu jëndi ko fu ngooñ nekk mu wuti ko fu ñax nekk mu dem boobi ko dikk teg di korkoral ak juróom nga bàyyi ba guddi ba mu nelaw nga jaaree fële bëtt sàkket ba dikk sàcc ko dem yóbbu dem nga sàcc nga ko jaay nga ko wala rey nga ko wala def nga ko nanga na la soob defe nga na raw nga déedéet inna rabbaka labil mirsad yàlla nee na maa ngi ci bunt bi di tungulu te da nga ñëw foo jaar da nga ñëw da nga ma fekk fii nga jël alal jooju nga lekk ko mu dem ci sa biir muy riba joo xam ne xamoo fu mu toll bu ëllëgee yowmal xiyaam riba jooju li ci Sëriñ Tuubaa wax dafa wax ne butuunuhum takunu kal xusuuri xadan wa kal buyuuti duuna suuri nee na bu ëllëgee lekkkatu riba boobu biir bi day funki ba toll ne njéenne palais bu rëy bâtiment bu ngàndee lay toll funki ba ne dadd nee na noonu lay def nee na bu ko defee mu fees ay jaan ak i jànkalaar ak ki jiit bu ko defee ñuy fett ci biir bi
wa yata'azza kullu man fi naari min natni butunihim isir rihu yahen bu ko defee ñu ba ma ko mu dem sawara Sëriñ Tuubaa nee na kooku lekkat riba bi buñ ko ba ma xëy mu dem sawara ñam fa fekk ci biir sawara nekk fa ak ñoom nee na kooku bu faraxalee maanaam bu génnee ngelaw ñi sawara wi doon lakk dañuy fàtte mettitu sawara wi ngir kii lim génnee moo gën a xeeñ ci ñoom moo gën a metti ci ñoom maanaam sawara wi leen di lakk nee na ñi nekk biir sawara dañuy loru ci nëb gi biiram bi nëb mu génnee ko nee na ñi nekk biir sawara dañ ciy loru nga xam ne dañuy fàtte sax sawara wi leen di lakk waaye kii lim génnee moom moo gën a metti ci moom léegi nag moom mi ko génnee moom lan lay dund te sa borom inna rabbaka labil mirsad sa borom mi ngi ci bunt bi taxaw di la xaar te da nga ñëw te da nga dajeeg moom nga jël alal di jàmbur yóbbu bu ëllëgee da nga jël alalam yóbbu nga jàkkaarloog moom war koo fay loo koy fayee yooyu sa alal nga koy fayee alal moom alal la koy fay lan mooy sa alal mooy lu baax li nga defoon moom lay jël bu ko jëlee ba noppi nag ay bàkkaaram yu bon yi mu jëfoon mu jël ko joxaat la ko nga boole kook say bàkkaar daal di gaaw dem sawara lii la Sëriñ Tuubaa wax jullit du lor moroomum jullitam wax naa ko bu fekkente ne nii ne dafa bay am mbayam tim ba eggal nga jël sa jur bàyyi ko mu dem ruur ko wax naa ko fee jawee loolu li mu mel mooy maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp koo xam ne da nga yàq sa mbayum moroom jullit da nga ko yàq moo nga rey ab bakkan ñooyam bakkan boo xam ne ab jullit la nga wàcc sa jur gi rek mu dem ci biir toolu jaamur bi ñi lekk ba suur dikk nga kontaan lool te fekk na maanaam yaa ngi bàkkaaru ñaata nit nga rey mooy xoolal ñaata gooñ la fa lekk wala ñaata tandi dugub la fa lekk rek am nga bàkkaar bu toll noonu ci rey ko ci ay bakkan te bu ëllëgee yomal xiyam da nga ko layoo li ñu war a téye jur gi jullit du lor moroomum jullitam nekk jullit ba noppi nit ki dikk nga taxaw di wax te li ngay wax dara du ci dëgg ngay fen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko laaj na ko ndax jullit lu ne ñu wax na ko jullit dana njaaloo mu ne waaw jullit dana njaaloo jullit dana sàcc ñu ne waaw jullit dana sàcc ñu ne jullit dana fen mu ne déedéet jullit du fen ku fen rek xamal ne génn nga ci jullit kenn génne wala ci Yonent bi li ci génne te kat tey boo ne woon nit ki da ngaa mooy yàlla mu defee ne da nga ne ko da ngaa njaaloo te aw fen moo gën a garaaw fuuf Sëriñ Tuubaa nee na ñu bàyyi fen moo gën ñuy jàng alquran ak jàng alquran ak ni mu toll ci ab yoon wa tarkuna al-kadhiba ya ixwaani afdalu min tilawati al-qur'ani Sëriñ Tuubaa nee na ñu bàyyi fen moo gën jàng alquran te Sëriñ Tuubaa nee na boo fenee fen wi bu génnee ci sa gémmiñ gi day naaw dem bët juróom-ñaari asamaan juróom-ñaar fukki junni géej juróom-ñaar fukki junni géej yi leer juróom-ñaar fukki junni géej yi lëndëm bëttaat diir bu gën a sori boobu door a àgg aras ndax Sëriñ Tuubaa nee na aras mooy alal makkaan mooy barab bi gën a kawe mooy aras bu egsee aras duna ko tell aras di jëngu mu ne ko kooku mu ne ko mën a fenu diw doomi diw ak diw yàlla na ko yàlla rëbb yàlla ne malaayka yi bind leen rëbb leen ko mu ne ñu ne ko lu ñuy bind mu ne bind leen juróom-ñaar fukki ñaawteef ci fen wenn fen wi mu fen juróom-ñaar fukki ñaawteef 70 ñaawteef juróom-ñaar fukki ñaawteef ñu ne ko ñaawteef bu nekk nu muy toll yaa rabbi mu ne benn bu ci nekk day toll ni jabalu Uhud mooy xeer wañ doon xeexee Uhud moom lañ lay bindal juróom-ñaar fukki ñaawteef bu ëllëgee ci say balance yu bon ci lañ koy teg jabalu Uhud nag boo ko xamul mu ngi mel ne jumaay Tuubaa ñu bindal la ci juróom-ñaar fukk jumaay Tuubaa bu ëllëgee lépp di ay ñaawteef ñu teg ko ci sa balance yi ñaawteef bu ëllëgee xam nga kenn mënu laa tee dem sawara ci benn fen ab jullit du fen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit du fen saa boo nekkee fenkat moom yaa boole sa bopp ci jullit yi waaye Yonent bi moom génnee na la ci moom te kum ci génnee nga génn ci toujours dama koy wax kon loolu tim lu mat bàyyi xel la jëw sa mbokkum jullit loolu tim bokkut ci ak bokkoo wax ko lu ñaaw kasaale ko bokku ci lor ko ci doomam wala ci soxnaam wala ci ay ak njabootam benn bu ci nekk buñ la waxoon bàkkaar bi danga na la doyal dana la doy sëkk rawate na sax nag nga dem ci sa jabare nag dëkkandoo nag nga dem ci sa jabare dëkkandoo moom saa boo ca demee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sa tànk bi nga jéggi yow fii ak ñeent fukki fan tànk bi nga jaar dem ku ci jaar fii ak ñeent fukki fan kenn du ko nangul dara jaamu yàlla gum def yàlla du ko nangu nga yow nga dangaa dem ci biir néeg bi rek daal di koy ubbi yekkataan ko génn daw dem ñu topp la jël tànkam teg ci sa tànk moom mi teg ci sa tànk rek
ñeent fukki fan lu mu jaamu yàlla du nangu. yow mi ko def nag yow léegi kon yow nag yonent bi la mu ca wax mooy falyatabawwa' maq'adahu fi naar ku tëddee sa soxna dëkkandoo jekkal sa baraba nga sawara yow kenn mën laa tee dem sawara yonent bee ko wax de. ni mu dalee góor gi ni noonu la dalee jigéen ji moo tax dëkkandoo gi dañ ko war a rafetal dañu war a xool fi ñu yàlla rëddal ñuy jaar fa lim ñu digal ñu def ko lim ñu tere ñu bàyyi ko yàlla lum la tere sa loraange moo ca nekk lum la digal sa njariñ moo ca nekk. lii la yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi lii la ñu Sëriñ Tuubaa jàngal mag ñi tim lii lañ doon dund jël njaboot gépp def ko ne sa njaboot rek ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kenn ci yéen du gëm mukk lu dul lim bëggal boppam daa tolloog lim bëggal moroomam laa yu'minu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi kenn ci yéen du gëm mukk lu dul ne lim bëggal boppam da koo bëggal moroomam. léegi nag yow nan ngay bëggalee sa bopp yow noobal bëgg lu neex bëgg sa bopp jàmm ak salaam bañ ko la tooñ ba noppi wëlbati ko di tooñ bëggal nit ki lu musiba ak ay ak bala ba noppi ni ab jullit nga munul nekk. moo tax ëllëg yowmal xiyaam alquran nee na sawara dana fees bu ko yàlla ne ko ndax fees nga mu baj yëngutu mel ne saaku bu ñuy yëlëb ne ko hal min mazidin am nga loo ma dolli waaw gaa yaa ngi nii kay xëpp mu ne mëlëb mu ne ko halim taleeti fees nga mu ne ko baj mu wàcc mu ne ko hal min mazidin ndool leen am na fi mu ne ko ñu ngi nii day dem ba mu jàgg yërmaane suñu borom ji mooy wàcc nag ci moom mu jël tànkam teg ko ci sawara niij ko mu naan ko xat mukk doy na sëkk boo sàgganee nag bañ tëmbal li ci biir boobaa da nga xam ne foofu moom neexul moom. misaalum sawara dañ laa wax ne la original bi dafa ñuul ni koy hadis indee dafa ñuul te dafa xeeñ te dafa lëndëm sawara bi yàlla bëggee nag ñu war a jariñu sawara ci àdduna nag dañu wax ne day fa fénqale ñaari giliti sawara ferñeent naaw mu jël benn ferñeent bu ndaw la jël tëmbal ko ci juróom-ñaar fukki géej gu mu ko dugal ngay bax mu seppi dugalaat ko ci geneen ba muy juróom-ñaar fukki junniy géej mu door a xonq mel nii mu mel mu ne kon lii baax na ma des na koy jariñoo mu door koo indi ci àdduna mooy taal yi ñuy taal mooy courant bi mooy gaz yi mooy ferñeent boobu waaye original bi moom buñ la ca tëmbalee ci ñuulaayam boobee ku dem sawara yaa ko teg sa bopp mooy ñàkk jëfandikoo ndigal yi bañ a bàyyi tere dañuy jëfandikoo ndigal yi tey moytu tere yi moo tax mag ñi ñoom bi ñu dikkee gis Seexul Xadim radiyallahu anhu mu xàll yoon wi dañoo dikk rek daal di koy jébbal seen lépp moo tax mu ne aslamtu nafsi bi duuni labsi li xayri insi seexu zamani Cheikh Mansour ne jël naa sama lépp ma jébbal ko ki nga xam ne moom mooy sëriñu jamono yi te mooy sunu sëriñ di Cheikhul Xadim radiyallahu anhu Cheikh Mansour Diaw bi nga xam ne moo doon sëriñu ki sanc fii liggéeyal boroomam ba am ngërëmam liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba am ngërëmal liggéeyal Cheikhul Xadim ba am ngërëmam ba Sëriñ Tuubaa ne ko am nga sama ngërëm am nga ngërëmal yonent bi am nga ngërëmal sa borom daal ne ko Mansour de suñu borom santatuma ci yow ab liggéey moom mooy sëriñu ki sancoon fii wala ñi sancoon fii te fii aw yoon la woon woo xam ne dañ fi daan jaar di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ndax sëñ Sayer Jawe gii la dëkkoon saa bu ndigal masaana dikk fii lay jaar bu dikkee ànd ak mag ñi fi nekk ñu continuer dem jaareem liggéeyal Cheikhul Xadim bay sëñ Jaw radiyallahu anhu nettali na ne nee na benn bi sëñ Mour Moustapha dafa wax sëñ Sayer ne ko damaa bëgg sama kër gee nekk Gosaas nga sëkkal ma ko booba nee na dafa taw ba mu ngi fees dell nee na bi mu ko waxee sëñ Sayer dafa daal di jóg bi mu dikkee fii la jaar bàyyi sëñ Jaw ma ko nettali nee na fii la jaar bi mu dikkee wax ko maam Yusufa Sall ñoom ñu ne ko sëñ bi dafa xaw a guddi mu ne leen fa laay fanaane Gosaas laay fanaane nee na bi mu demee Gosaas bi ñu xëyee suba nit ñi ñëw sëñ Sayer dafa ne xuus ci biir ndox mi bi mu duggee ci biir ndox mi fii la ko agsi ci baat mu ne na ma suuf si fekk si fii nee na ñuy jal suuf di jal suuf si ba kër gi fees dell suuf si ndox mépp génn nee na tàkkusaan rek waxtu wii rek nee na sëñ Mour Moustapha dawal oto bi dikk taxaw nee na bi mu dikkee taxaw ndaamal Gosaas la àndal nee na sëñ Mour Moustapha moo doon waxal boppam keroog ndaamal Gosaas taxaw ci wetam di ko jottali lii bàyyi sëñ Jaw Mansour moo ñu ko nettali kon fii dëkk la boo xam ne dañ fi daan jaar di fi liggéeyal Seexul Xadim fii dëkk la boo xam ne dëkk daara la fii dëkk la boo xam ne
dëkku diine la dëkku lislaam la waaye dëkku murit la dëkku murit saadex la loolu kon képp koo xam ne fi nga dëkk wala nga yaakaar fi wala nga dëkk ci tund wi loolu war nga ko bàyyi sa xel rafetal dëkkandoo gi rafetal bokk gi rafetal taalibe gi te jàpp ci dëgër lool li fukkaate nag bari na lool li jàddalaate bari na lool waaye boo jàppee ci lu dëgër looy wutati leneen kon nañu gën a delluwaat ci yàlla di jaamu yàlla te xam ne yàlla mooy yàlla kenn du yàlla ku dul moom ñu wéetal ko wéetal bu ma sëkk jaar ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax ku jaar feneen kat fu dul ci kaw sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam loo def suñu borom du ko nangu buñ noppee nag ñu xool yoon wi ñu Seexul Xadim xàllal loolu mooy li yàlla digle te mooy li yonente bi sallallahu alayhi wasallam xàll foofu rek moom mooy yoon wi feneen du yoon wi ñu jàpp ci tëye ci bu dëgër ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon wa man ya'is minkum fa sa yara ixtilaafan kasiran nee na ku dund ci yéen dana gis wuute yu bëri waaye bu boobaa aleykum bi sunnati wa sunnati xulafaa'i raashidin al mahdiyyin bu boobaa da ngeen jàpp ci sama sunna ak sunna samay xalifa yi nee na abduha bi nawaajis yi yóbbu ko ba ci bëñ bu mujj bi muy dëgëj nga naj fi sa diine nee Sëñ Tuubaa nee na woon dañ dem ba toll jamono joo xam ne ku jëlul sa taalibe wala mooy sa diine yóbbu ko ci sa roog seen nga ko fu ba dëgër boo moytuwut danañ dugal baaraam ci biir luqarti ko sànni nga ñàkk diine ñàkkuk taalibe dee dem sa war a wal iyaasu billah kon kenn ku ci nekk na gën a delluwaat gën a góorgóorluwaat gën a boole bokk gi gën a boole dëkkandoo gi gën koo rafetal te xam ne kenn defalut kenn dara kenn ku nekk sa bopp ngay defal saa boo demoon ba ci àll fekk ko fu ku tëdd koo xam ne day bëgg a dee ngir xiif ak mar ak sonn nga fekk ko fa xëpp ko ndox ba mu xiqi nga jox ko mu naan jox ko mu lekk nga solal ko ay yére indi ko ci biir dëkk bi defaloo ko dara li nga ko defal boo ëllëgee kuñ koy fay yow mi ko def la ñuy fay kon kay yow defaloo ko kenn dara yow sa bopp rek nga koy defal kon nan sax ci defalante lu baax te séq jëf ju baax te def ko rafetal zahiran lu baatinan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf mbokk yi ñu ngi sàkku ci mbooleem ñu ne ci baas bi kon ñoom seenu bokkoo dafa yàgg ndox mi dem ndookaa jàmbaar yi toog fii ñoo gas tiwoo yi mu jóge ci forage bi dem ndookaa jàmbaar yi toog fii ñoo gas tiwoo yi mu jóge fii dem gi jaan kon nag ñii seenu bokkoo yàgg na ay jàmbaar lañ yoo xam ne sëñ Abdou Karam Mbàkke mi ngi dëkk fii ci Touba Mouride kon nag fii dëkkub ay wàlliyu la seenu bokkoo nag loo ci wax am loo bàyyi xam naa ne waxtu wi guddi na waaye nag waxtaan wi dafa am solo lool ñuy fàttali ko nag jàmbaar yi nga xam ne bokk googu ñoom ñoo ko suuxat ku ci mel ne Baye Dib Yadd rahmatullahi alayhi moom moo yoroon forage bi bu nit ñi daan mar amuñu lu ñu naan jaral na ko mu jaay ay nagam wala mu jaay xaram wala mu jaay bëyam jënde ko gaasuwaal nit ñi wëggoo ko Baye Dib Yadd yàlla na ko yàlla yërëm bokk na ca ñooña mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew fii nga xam ne lu ne liggéey nañ ko ci Ngijaan danañ ci tudd suñu Baye San gi Ndong saa yu Baye Modou Fall massa jaaxle bu ko woowee lu mu ko sant mu defal ko sëñ Moustapha Faye ngi nii bi maam Gàlle gaañoo suñuy fas mënut a dem Touba moo ñu abalu fas loola booba 2000 ñëwagul mat na ñaar fukki at kon nag bokk googu dafa yàgg kon nag ñu ngi sant mbokk waxtu julli dafa jot waaye mënoon nañ cee wax lu gën a yaatu lii